ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Salia Vision Sénégal Info ak suñu xalaat TV ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi leen di safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo li leen koy defalee à chaque fois rek di leen ko toppal ci làmb waaye tey damaa toog ak champion damaa toog ak xale bu mën a bëre nga xamante ni moo war a bëre le 10 nee naa la le 10 journée Mor Diouf production sama waa ji nee naa la Mor mooy ndaanaan ndax moo xam làmb xam événement heure bu génnee dëkk bi yëngu ñu koy encouragé di ko ñaanal réussite mais tey ma toog war a waxtaanee champion bi nga xamante ni mooy Reug Reug bu Bambey nekk école de lutte Grand Dakar maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw salaamaaleykum maa ngi lay fay di nuyu waa Bambey séeréer Bambey waaw di sant sama ñaari waajur waaw ak képp kuy bëgg Reug Reug rek maa ngi lay nuyu di la woo nag ci combat bi le 10 incha allah maa ngi woo waa Bambey séeréer ñëpp NGB maa ngi woo ñëpp di woo sama papa Papa Diouf man kooku moom mu ngi jàpp ci samay combat bu baax a baax a baax ak sama mag bi ma dëkkal Elimane Thiaw mécanicien day jàpp ci sama combat bu baax a baax ak gars yi yëpp daal waaw. ayca Reug Reug gannaaw boo nuyoo ba pare ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug lan moo la dugal ci làmb. waaw làmb sama option la rek waaw dama ciy dugg nag métti woon na samay waajur bañoon nañ nee na du ma bëre métti woon na trop nag dégg naa ci lu ne waaw dégg naa ne booy bi mënul bëre du nekk mbër mais loolu moom mënul ñàkk ci mbër quoi waaw dama bëgg làmb nag mën ko waaw. booy bi du nekk mbër booy bi du dem sa waa kër mere la ci est-ce que kër ga kon amul kenn kuy takk làmb kuy takk ngemb da ngaa jug rek yow ne da ngaa bëgg bëri. waaw loolu moom en tant que séeréer man moom lu ma bëgg moom dama ci wone jom ak ngor waaw dem ci ba jeex nag wax ji nag mënul ñàkk waaw métti woon na trop bi laa walaay demoon naa ba mën a kenn waaw du kenn man maa jóg rek ne man mii mën naa nekk mbër yi ëpp ñu ma doole daq ñu ma bëre mënuñu ma yëfu góor la quoi góor moo koy def te man ndaanaan la góor la. jaar nga ci mbapat. nii rek yenn saa ñii rek moom laay dem dëkk ba mbapat waaw ci moment yële paase rek demoon naa mbapat dëkk ba maa ko jël waaw. léegi est-ce que gars yi waa kër ga léegi d'accord nañ wala ba léegi yaa ngi sàkketu làmb. non léegi moom d'accord nañu moom d'accord nañu waaw ñu ngi may ñaanal bu baax a baax sama yaay daf ma bëgg bilaa walaay daf may ñaanal booy jooy waaw boo ñu kii nag nii nag dañuy toog di kaf di foog ma koy ruubee waaw mais nag sama waay la sama papa tamit daf may ñaanal bu baax a baax bilaay maa ngi leen di sant di leen gërëm samay doomu baay yëpp samay doom ndey yëpp waaw maa ngi leen di sant di leen di gërëm di leen di woo nag ci le 10 waaw bés la quoi le 10 bés la maa ngi ciy woo ñëpp incha allah. ayca nga nekk ci loo xamante ni waa kër gi bëgguñu te yow mu nekk sa passion ñu dem ba si biir ñoom ñëpp ñu nangu ba pare wëlbatiku di la ñaanal parce que làmb dafa ànd ak say mbokk lan mooy yëg-yëg. waaw loolu li ko waral mooy respect rek ak wane fula ak fayda ak jom waaw sama papa nee na ma lépp looy dugg na jiitu ci respect mooy nit bilaa walaay te xam naa ne man maa ngi ci tànk yooyu man ñëpp laa jox cër ñëpp laa respecté bilaa walaay man il faut ma tekki ci làmb dama ciy tekki incha allah loolu laa gëm. soo ne il faut ma tekki ci làmb am na mbër boo xamante ni nekk na koo xam ne sa idole la wala nekk na koo xamante ni moom nga daan topp ba tax nga dugg ci làmb kan moo lay inspiré ci làmb. waaw man samay ñaari mbër rek laa fi am nag mooy Eumeu Sène ak Reug Reug moom kooku moom dama koy gis di gis ne kii moom bilaa walaay yàgg naa koo bëgg ci moom rek ci biir làmb kese rek mooy làmb da koy jox gëddëm bilaa walaay champion la Eumeu Sène tamit mbër la idole la waaw ñoom ñaar ñëpp laay topp bilaay Reug Reug bi moom yàgg na avant maa nekk mbër sax ñu ngi ma koy woowee
rëg-rëg bi yàgg na de rëg-rëg bi ba may jàng ba léegi man maa ko gis foofu waaw bëgg ko quoi rek moom wax dëgg yàgg naa ko bëgg billaay boobu nekkuma sax mbër man mosuma foog ne man mi dinaa nekk mbër billaay boobu laay jàng école ni ma koy woowee ba léegi nii waaw. kon daal yow mën nañu làmb ji moo yàq ñaar. non non man dama ñëwoon fii Dakar ñii rek waaw Dakar neex ma toog. nga xaarale daal di jàngee toog. ma dinañ la toog yóbbuwaat Bambey non Ndiaye. ah jàng moom maa sawaay mooy loolu jàng Entraînement yi neexul de fay na ko. entraînement yi mooy loolu entraînement yi métti na maa ngi sant samay coach yi nag coach Pek Baye Mbaye waaw coach moom. mais di nga leen sant coach yi di nga leen sant parce que ñooñu ñooy lépp léegi dañuy ñëw ci le 10 nga am xale bu mën a bëre nga am xale bu doy waar xale bu am doole kan moo tànn combat bi yow wala. non dañ fa kii nii rek tase rek waaw moom mu d'accord man moom xam nga ne mooy lool man du ma daw combat après ñu régulariser combat bi mu taxaw mais nag sawaay zo dëggalal sa bopp gaan zo waaw zo bu dëggalal sa bopp moom wax ju yàqu la ndax day ñëw dëggal boppam ndax dafa mën a bëre. wax ji mën naa bëri de mais sawaay man ak moom kese ci diggu géew ga man maay bomb de déranger kat baa ngi nii man maay def lépp man maay bëre man maay duma man maay daan incha allah. nay waajee ko. waa gisoo yenn saa yi ñu def ñetti séance yenn saa yi ñaari séance rek waaw. ñu gis ne bi ngay jóge arène nationale dangaa ñëw yow ak Toro ngeen bëre bu yàgg te kii làmbam day gaaw lan lañ mën a xaar nga ñëwaat indi biir arène nationale. waaw loolu dañ koy waaj rek dañ koy waaj di ci woo samay coach yi yëpp waaw liggéey la rek man moom fépp foo coupé rek ma battre la incha allah. mën naa gaaw ko mën naa yéex. lu ñëw baax na mbër laa xale waaw. mais lu bu ñëw ñëwee baax na dëggal boppam samp jaaga pour xeex ak yow est-ce que nga yaakaar ni combat dina yàgg. ah ma duma ko rek koy duma. zo Zobu Roja. ma dóor ko mu daanu rek comme dab rek man moom dóor mu képp moom sees la. nekkuma ci gar moom. kon daal mën nañ xaar nga dóor Zo mu daal. waaw loolu moom na waaj lépp daal lamb moom xam nga rek waaw mën ngaa waaj lii nga dem nga fekk fa lii mais man moom lépp laay waaj incha allah. ay ci côté mobilisation fan nga toll parce que promoteur bi mi ngi leen di bàyyi xel ay xale ngeen te dafa am ñu topp seen gannaaw am ñu leen di jàppale côté mobilisation bi fan nga toll ci gaay yi. waaw man Bambey Séréer laa dëkk waaw Bambey Séréer maa ngi leen di woo yéen ñëpp le 10 incha allah ngay ñëw comme dab rek comme bi passé waaw mobilisation bi passé na yokku nag incha allah maa ngi leen di woo yéen ñëpp seen rak seen doom seen xarit seen doom day ak waa NGB ñëpp waaw ñu ñëw incha allah comme dab duma daana yéen a ko fa am. maa ko fa moom yaa ko fa moom. maa ko fa téye nii ñoom ñoo fa ko moom waaye yow yaa ko fa moom. man maa ko téye foofu dëggu géew ga maa ko fa am. ay ca looy tàggatoo. waaw di santaat ñëpp rek waaw di santaat sama papa rek papa Diouf man kooku moo tax ma bëre nag kooku moo tax ma bëre kooku moo dem ba ci père waxtaan ak moom ne jox ma booy bi waaw ma def ko mbër depuis boobu ba léegi nag waaw mu ngi jàpp mu ngi jéem waaw ñu koy ñaanal jàmm rek père amal jàmm rek waaw di sant ñëpp waaw képp kuy bëgg Reug Reug maa ngi lay bëgg di la ziara NGB ñëpp waaw sama mag Thiaw Eliman jàppal ci combat bi waaw ñoo far yow ñoom ñëpp waaw Bambey Séréer ñëpp a may topp waaw man maa moom Bambey Séréer waaw ñoom ñëpp daal ak képp koy fépp foo koo xam ne yaa ngi topp Reug Reug rek maa ngi lay woo incha allah le 10 waaw nga jàpp ci billet yi waaw jàpp ci kaar yu jóge Bambey ñëw incha allah ñu duy stade bi man ma wàcc ci suuf maa ko fa téye yaa ko fa téye. incha allah. lan nga may yóbbante Zo bu Royca loo koy wax en direct mu lay dégg parce que après naa. waaw Zo nekk si rek yow incha allah moo ngi ci. nekk si rek dina baax. ah ragal xale bi. non man du ma ragal Zo waajal rep bu dof bi nga am ne bu dëgër. li nga bëree di nga xeex waaw.
looy tàggatoo ak lu ñëw bëgg naa lu ñëw na baax waaw pare naa lépp. looy tàggatoo ak Mor Diouf waaw promoteur bi moom waaw maa ngi koy sant di ko gërëm di ko naan man yàgg naa di wér combat nag waaw mais moo may jox combat bi di ko ñaanal réussite totale quoi waaw li mu bëgg ci bésam bi yal na ko fa am incha allah di sant surtout yëpp waaw maa ngi leen di nuyu di leen di ziar yéen ñëpp daal incha allah. Aïcha loolu lañ leen indiloon ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug bu Bambey ginnaaw bu ñu ñëwee suñu mbokk séeréer yëpp nee naa leen maa ngi ñaanal ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpitaux yi maa ngi ñaan yàlla fëgg seen bopp bañ dellu si waat ci seeni sago mais di ko ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw yal na leen suñu borom may liberté mais noonu laa koy ñaanalee suñu waay woy dawli yi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf ñu leen di ñaanal yàlla yërëm leen xaaree leen aljana mais dama fay jaaree di souhaiter ki nga xamante ne nii sama xarit la sama tippo la sama lépp la muy Valdo Dieng Saala way mbenn nee naa la yow dundal loo dund doylu yàlla na sa jàmm yàgg di wax peace and love rek Fallou Afia borom le 29 janvier aussi ñu ngi waaj góoru Salia Fallou yow ñu ngi waaj loolu dañ koy def lu doy waar mais Valdo dundal Aïcha